waxoon ñu ngi leen am différentes zones def ay nawetaan pour que xale yi mën a évoluer pour que ëllëg ñu mën a am Sadio Mané boo xam ne ci commune bi lañ yore yeewoo waaye tey dafa nekk bis boo xam ne bis bu am kii la bis bu ñu mandargaal la parce que ñëpp xam nañu ni sama engagement pour accompagner le président Diomaye Faye ak son excellence le premier ministre Ousmane Sonko depuis 2022 jël naa sama engagement solennel pour accompagner leen gannaaw boo xam ne jël naa également engagement pour ni donc damay dem pour accompagner leen ci élection législative yi passé ànd ci ak ñoom accompagner leen ci élection présidentielle yi passé ànd ci ñoom ba victoire am léegi dama jël beneen décision boo xam ne mouvement And Defar Kajoor ñoo ko def depuis ce matin tenir ci assemblée générale porter ma sœur mon amie Fane Loum à la tête de l'association And Defar Kajoor comme présidente man na démissionné ci mouvement And Defar Kajoor sama jigéen di Fane Loum jiite mouvement bi ma consacré exclusivement mes activités ci parti politique bu Pastef pour mën a ànd ak ñoom pour mën a yaatal pour mën a am jot ñëpp xam nañu ni droit may na ko waaye jot moo ko mayewul moo tax ma ne damay concentrer samay activités exclusivement ci le parti bi nga xam ne mooy Pastef ànd ak ñoom Fane moom diriger yi nga xam ne mooy mouvement And Defar Kajoor ñu samp ay commission accompagner ko jiite ko jël ab commission yoo xam ne ay mag ñoo ca nekk ku mel ni ki imam Lamane Ciss ku mel ni mon frère Moussa Kane Ibra Sall Baye Xab sama yaay Ndeye Ciss góor gi Daouda Ciss ak ñu bëri ñu accompagner nekk ay conseillers di leen conseiller ñu jël ay commission donc répartir ko tenir seen assemblée générale valider ko donc def naa loolu lu am solo la loo xam ne am na tey ñu di ko saluer bu baax a baax di wax ne objectif bi ñu amoon nag dès le début Fane Loum dina ko àggale te mooy le développement également du Kayor parce que kenn mënu ko ci calebasse de solidarité yi kenn mënu ko également ci sport bi kenn mënu ko ci jumaa yi ci jàkka yi ak ci daara alxuraan yi te loolu la bëgg a continuer ba Kayor dem ci kanam. ñoo ngi nuyu aussi suñu jigéen Adja Fall nga xam ne moom tamit wax dëgg yàlla suñu lépp la waaw ku am yar la ku am teggin ku joxe cër la waaw te cër moom boo ko jox rek mu delloo la waaw mu jàppee ma ni frère am bu bokkal ndey Baye Cheikh Fall donc ñoo ngi saluer également présence am fii di wax ne nag Kajoor noo ko bokk te mënu ko séddoo kenn ku ci nekk rek fa nga nekk bay ci waar boo xam ne dina la permettre ëllëg bu ñu nee Kajoor jag na wala ñu defaloon Kajoor di lim ci seen i tur parce que ñun ñëpp ñu ni ku mën nanoo defar Kajoor dara taxunoo jóg lu dul kenn ku ci nekk bu amoon ay milliards ci sa poche di nga ko def te kenn du la dégg ci langue politique kenn ku ci nekk nag yaakaar nga ne am nga ay pexe ak ay man-man yoo xam ni voilà bu ñu la joxee réew mi di nga ko mën a diriger luy ñaan yàlla subhanahu wa taala ki nga xam ni moo gën ci Kajoor ki nga xam ni si aussi bu gën a réew mi mu dem ci kanam yàlla jiital ko ñeneen ñi topp si gannaawam ñu ànd liggéey lii mooy politique bu Modou Kane nag day faral di wax ni li mu bëgg mooy politique boo xam ne bu civilisé la du am xeex du am xuloo du am boddantiku du am lenn loo xam ni yàlla wala yeneen ci moom la diine nangu ko ñu rafetal suñu xol yi te xam ne ñun ay pion lañ yoo xam ne dañ ñoo pressé yàlla pare na démb tey suñu ñëw heure bii daaw ku woowoon Diomaye Faye ni ko loo gën a bëgg ba ñaaral la ko ci politique dafa naan Sonko doon président fekk booba yàlla moom pare na ni ko Sonko du doon président ci mandat bii mais yow lay doon kon nga xam ne ñu xam ne kon yàlla rek moo xam li war a ñëw ëllëg nit nag di gor di diine di taalibe looy wut ko ci ngor looy wut ko ci jàmm looy wut ko ci teranga defal la nga war a def li nit war a def li ci des nga bàyyi ko yàlla bi dogal mu dogal la mu war a dogal lii mooy li nga xam ne koo xam ne si yaa ngi dugg ci politique mu wóor la ne loolu nga bëgg a évaluer doo sonn benn yoon te yàlla dañoo fexe ba nga noppalu beneen bi ci toog mooy jeunesse bi yéen laay waxal jeunesse bi parce que yéene suñu yaakaar ëllëg lii nga xam ne tey moom laay dox mon frère Ousseynou Fall bi ko dox Ngagne Diallo bi ko dox parti Pastef bi ko dox yéen koy dox ëllëg te tuuti yàggootul soreetul ci ab diir bu gàtt yéen a koy dox lu toog di leen conseiller kon nag lii nga xam ne moom la ñu def mu ko ngir jaasi jóg ngir paaka jóg ngir ko fañante a jóg ngir tegante ci yoon jóg
dañ ko def ngir ay turu doom man ci juddu ëllëg ngeen kaf ree ni ko suñ bàyyi daan def ci ay lamb ak leneen ak leneen kon nag na leen jaral fair play boo xam ne ku ñu gagné mu mel ni yaa gagné ki gagné tamit mu mel ni dañ koo gagné waaw bu ko defee lépp nekk kaf ak ree mu nekk loo xam ne si day Kajoor day jëm ci kanam parce que tey yéen ñi ñëpp bu ngeen demee Ndakaaru bu ngeen fa dajee da ngeen xam ni yéen ñëpp bu xeex amee bu ngeen passé wàcc ngaay wala ngeen mëri Ndakaar ku ne soog dem dëkkam te nag loolu dëgg mooy Kajoor loolu nag moo mën a tax tamit ba Kajoor mën a développé parce que nit bu jóge ci àll bi pour defal la suñu Kajoor tant que xamuñu loolu nag lu bëri def ñuy dese waaw donc ñuy sant jigéen ñi di sant organisation bi mooy président jeunesse et sport muy Lamine Diallo ak ñi mu àndal ñëpp waaye di ci jiital ñoom ngeen bay